allo. allo. waaw sama yaay. waaw Nafi Mbaye. Mbaye Moussa Jama Kumba Seen bañ goli Fatima jooju borom ngaay. Birama ndate yàlla borom ñetti Birama yi. déedéet loolu yëpp day guddal ba mu la ci fekk. Nafi Mbaye li ma def noo ko ma ne. lan la yaana. Nafi Mbaye war nga maa jigéen a te Batoor Mbaye démb maa ngi nii këram laa jóge sama taatoo bi yéeg Batoor Mbaye ma mu yow mu déggal sax Nafi Mbaye ma bal bi de lu ne ma dugg ci nga jàpp Batoor Mbaye rey ko nii kii informé buy informé di informé lu leer naa ñu. yaay. kenn dina ko téye di ko kekkantoo waale. yaana mbay mal entendu la de du man de Cekka Caam moo ma woo Cekka Caam Batoor Mbay la mu kër Samba Kan mu Maam Mari Mbay ah tooñ nga ma de. Cekka Caam la Cekka Caam sa doomu càmmiñ jaraaf loo Cekka Caam la du man. loolu yëpp daal xaw ma ci dara xaw ma ci yëpp Nafi Mbaye am na loo xam ne ak bor du ko def ñaaw na nag gëstali sama station bi fu mu toll nii palpité naa lu ne dugg naa ci maa ngi lees nag su tanee dinaa jëlaat horaire bi ma ñëw. yaay ore li dafa metti yow noppalu rek ba ci kanam man dinaa fa ñëw seet si la. ba ma rek ma ñëw waatale sama koor ba ma rek ma ñëw. allahu akbar ay man fan laa jëm man téemaa dagg bee dem Guinée eggalee fa sama koor gi noppalu. mooy na xool affaire li ma si gën a métti lool. booy bi chaque jour mi ngi may woo téléphone booy Zeyna chaque jour mu woo ma ne ma dama bëgg a ndogu si mais man bugguma mu ñëw ci gaale bi parce que gis nga. tey lan moo tax. booy li amoon daaw moom ren moom wax dëgg yàlla gëwuma mu am parce que booy paa bi da lay ñaa la yow paa bi kenn du la ko wax. barki démb la fi coow ñëw sama gaayan boobu booy xoola yor cigarette dugg si gaale bi paa bi pétale fii yëpp xoola ñoom ñaar fii lañ songoo man maa doon àtt. booy gis nga paa bi lu mu nekkee yow yaa ko si bàyyi nga li amoon daaw ba tax na ñemewoo indi booy bi si gaale bi ren bul ko ka may nga Zeyna jabar la du gel su bëggee ñëw si gaale bi na ñëw paa bi mënu si dara. non moom yow xanaa lu yeewu la rek ngay fay. xoola mais dama ko jox cër parce que kilifa la te man bu dul dara sama booy gis bët nga may xoolee sama papa la koy xool. booy gis nga paa bi soo bëggee iri si gaale bi mënu laa tëree iri yow da ngay fay paa bi moomu la yow xanaa du weer dee ngeen sekk yéen ñaar wala boog wala da nga ko commencé ragal. booy yow tamit da ngay bàyyi xel ne daaw ak ren du ñu benn dafa jël décision ren. yow boo bëggee booy bi ñëw fi te paa bi doonoon tukki nekk di ko gérer paa bi mooy kan. mooy wax nga dëgg sax. Zeyna dama koy éviter mu ñëw dafa bëgg a ndogu si dama koy indi mu ndogu. ndogu lu waaw yow. paa bi dafa réew moom sëtam bi. nañ moom dem sëtam la am yow doomam yow yaa bëgg a réew yow. sax loolu nga wax moom sax laay mooy yoon sax. père rus naa la boo fi nekk sax naan la père muy neex yoroo laa lay wax. eh lii mooy lan. lii nga xoolal si man musuloo mu yab nag di wax ak man. waaye da xamoo li xew man nan lay ñëwee man kër gi laa bëggoon a taal nga naan may lan. ala boo ko taalee. yóbbu la gendarmerie. boo ma yóbboo gendarmerie. da kër bi ba xam du ma la yóbbu gendarmerie mi ngi bëgg man nan laay jëndee sama beñe. na tey du ma ndogoo mburu beñe laay ndogoo. waaw ah. waaw. teg ñeenti beñe yi ñëw fekk ñu dóor ñett yi bàyyi fi benn bi. léegi kan moo def loolu nga bugg wax. Ibrahima moo ko lekk parce que man bi may teg beñe bi si néeg bi moom mi ngi fa. ma dem ñëw fekk mu lekk ñett yi bàyyi fi benn bi. Ibrahima la. Ibrahima mi ngi fekkee beñe bi toog sama néeg ma teg ñeenti beñe yi mu dóor ñett yi. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaye. Burama. Baba. réew la. taxawal. waxal mu dégg. yaa ngi dégg ñëw na rek nuyoo sax. waaw waxal mu dégg. ñeenti beñe laa jënd. waaw. ne tey du ma ndogoo mburu beñe laay ndogoo. waaw ah. waaw. ñëw teg beñe bi moom bi ma koy teg mi ngi fa. waaw. dem ñëw fekk ñu lekk ñett yi bàyyi fi benn bi yow mi yaa ko lekk. yow mi yaa ko lekk. beñe bi fu ko lekk. damaa woor. mu ni def woor. d'accord léegi kon man damay fen quoi. période da nga ma xam ci ay fen. musuma la xam loolu. léegi moom mu bëgg ma fen la moom mi moo lekk affaire yi parce que yow laa fa bàyyi. ŋaaŋal Ibrahima kaay ŋaaŋal ma kon. ŋaaŋal normal. waaw koko yii nag. koko yi ak kii bi lan lay def si gémmiñ. taxawal ma jox la 200. non garaawul. bàyyi ma jox la 200 nga jënd si. beñe fi ma ko jëndee moo sori. lekkuma ko.
boo yaa ko lekk. 200 la wala beñe fukki dërëm wala juróom-juróom. waaw beñe 200 la. 200. kaani 200. jaru ko woon sax mais xama rek. kii jox ko 200 demal Nafi jox la 200. jëndee foofu noonu si beñe demal Nafi jox la 200. bàyyilal ma jëng demal Nafi. yow kon wóoruloo Birama. tubaab ma wóoruloo. Yeah!